ilaha illallah La ilaha illallah Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah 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 borom daaru gañena La ilaha illallah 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 Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah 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 borom daaru gañena La ilaha illallah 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 Cheikh Moussa Rasulullah la ilaha illallah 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 borom daaru gañena La ilaha illallah la ilaha illallah La ilaha illallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay tey ñu ngi fii ànd ak Baye Kara Diaga Barke ci cant bu mag bu ñu am fii nii ñu jiital ci sangi ñaan taalibe moo toog nii tey mu war a yëkkati kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo war cee waxtaane bés bi idée bi fan la jógee ak ñoom nañ leen ko xalaatee kon tey moom la ñuy àndal mu jox ci bokki taalibe yi bés bi lan moo ko waral ak mbégte bi fan la jóge ak leer gi nan lañ def ba jot ko loolu yëpp incha allah dinañ ci ànd ak jëmm ji muy Baye Kara mu waxtaan ci bés bi nii kon salaamaaleykum Baye Kara ñu ngi lay siyaar bu wér ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ci bés bi. waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye ñu ngi siyaar bu wér di ndokkeel bu baax di siyaar kullukum ku yàlla attee nga teewee jotaay bi rek waaye di leen siyaara li nga xamante ne ni tey amaana nit ku nekk looloo gën ci sa bopp mooy li nga xamante ne ni tey képp ku wàcc ci kaw suuf amaana sa wàccuwaay ci loolu la tege mooy lan baat bi nga xamante ne ni tey bu booloo amee bu daje amee bu yëngatu amee baat boobu moo ko waral muy baatu laa ilaha illa allahu nga xamante ne ni ku yàlla sàkk ku nekk baat boobu moo la gënal ci lépp waaye nag amaana am na ñoo koo xamante ne ni mbir dina ko gënal te li ko gënal du ko xam loolay waral wuute di ci am moo tax nag yonent bi mu ñëwee dafa ne li ma gënal man yonent yàlla Muhammad gënal yonent yi fi jiitu woon mooy kalimatu laa ilaha illallah suñu mi nga xamante ni tey xam-xam bii nii bu ñu demee ba jot ci amaana ci càllalem la jaare ba yegg si suñu baay ji nga xamante ne ni tey suñu maam suñu sang muy Mawlana Cheikh Souleymane Niane mi nga xamante ne ni tey dañu naan bu yëngatu ameer moom la ndax moom kat waajuram googu di maam Cheikh Moussa moo taxawoon ne jaamu yàlla day baatu laa ilaha illallah moo ma ci doy liggéey nag mbay moo ma ci doy sëriñ Tuubaa moo ma ci doy kon feddale na la yonent bi waxoon ne baatu laa ilaha illallah moom moo ko gënal te gënal yonent yi jiitu woon kon moom Cheikh Moussa bi mu ñëwee tamit taxawaat na taxawaayu yonent yàlla Muhammad feddaliwaat kaddu gi Mawlana Cheikh Souleymane Niane tamit kazalika ba mu ñëwee noonu la def biir Ngudaay ñëw na taxaw yëkkati fa baat bi nga xamante ne ni tey képp ku yàlla attee mu tabbi ci sa dënn rek aljanna muy sa kër woote boobu di dox ba yegsi ci suñ jëmm yi kon amuñu lenn lu dul ci njëlbeen rek ñu koy siyaar goo xamante ne ni amul fu mu yem waaye tamit di ko ndokkeel ci yàlla ndokkeel goo xam ne amul fu mu yem waaye tamit di ko tiitaroo di ko faaroo saa su nekk di ko ñaanal yàlla suñu borom mu gudd fan ak wér gu yaram bu wér a wér ba nga xamante ne nii li mu naal ci payib Cheikh Moussa bi mu matale ko barki si maam sangi ñaan kon bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp loolu day dina neex a tontu lool ndax lu tax dafa doon koo xamante ne nii tey dafa woo jaam ñi ngir dimbali leen dafa woo àdduna yëpp ngir dimbali leen
waaye nag képp ku mu woow ba nga ñëw def na ci yow loo xamante ne nii amaana njëriñ lay doon daa iman kon kooku layal ko dina yomb dina neex lool ndax ki nga xamante ne nii naqari naa layal mooy ki nga xamante ne nii dëkk nga ak moom wéet nga ak moom nekkaale nga ak moom te amul lenn loo xamante ne nii mën nga toog féddali ko sa diggante ak moom mu jëm ci sa borom ak sa moom nag bi mu ñëwee yàlla atte na li nga xamante ne nii moom mooy soobuwaay yonent ya wala li nga xamante ne nii moom mooy jubluwaay yonent ya foofu la toog jël jaam ñi dimbali leen ci seen borom ba tax na képp koo xamante ne nii ak ki nga ko rek boo fa jógee li ngay seede ci sa bopp seedeel ko adduna bi mooy kat ku xam yàlla la kuy xamle yàlla la ku àgg ci yàlla la kuy àggale ni ci yàlla la waaye ku gis jëmmi yàlla ji la te di ko wane te kon bu ko defee loolu dina neex layal lool doon jëmm joo xamante ne nii amaana buñ koy misaal mënuñ la indil tolluwaay ba fu mu yem ndax tey maanaam borom bi subhaanahu wa taala wàccee na ko ci kaw suuf mu doon mujjadit ci jamono amaana nag nit bu wàccee dinañ gindiku ci moom loolu nag dafa sopp yàlla ndax gind na ñenn ñi ngir ñu xamal ñenn ñi te wooteem ci kaw suuf mooy jël nit ñi dimbali leen ci yàlla ba tax na suñu ànd doowul lenn wutewut ak lenn lu dul jël ñu defar ñu ci yàlla ba ñu baax ci biir ak ci biti bam ñu gër ne li nga xamante ne ni toogoon na ci ñun muy réer muy kañaan muy siis muy mbooleem xeet yi nga xamante ne ni mun na dox diggante doomu aadama bi ak boromam yàlla seede na yàlla atte na loolu noonu mu fóot ko ci ñun ba mu set kon kooku dina neex a layal lool ci maanaam ci àdduna ndax tey li ñu xam ak li ñu gis ak ci li ñu jàpp ci sëriñ si ba tax na ñu jàppee leen ay sëriñ mooy jël nit ñi di leen jëriñoo wala di leen nax wala di leen jagoo moom day bokkulu ci waaye tamit jagoowul kenn waaye naxul kenn képp koo xamante ne ni yàlla atte na nga wuyu si ko dina la bir ne yow mii kat li nga yëg jamono jooju noonu nga lamboog waa jooju musoo ko yëg depuis ka nga wàcc ba tey waaye tamit dina la bir ne ci li nga xamante ne nii soobu nga ci musoo woon dox ci lu mel noonu mu doon mbir moo xamante ne ni nag du mbir mu ñuy toog di ko wax jaam bi ba mu comprendre ko déedéet du lu ñuy jàngal du ñuy wax jaam bi ba mu ko comprendre waaye ci lu jaam bi di sóobu la ci lu jaam bi di jeex la ba mën kaa yëg ci boppam ndax du mbir moo xamante ne nii amaana jëmm moo koy yëngatu déedéet kooku jéggi na yëngatu jëmm ndax li nga xamante ne ni jëmm ji toog na ci yëngatu am na la koy yëngal moo tax nga dégg ki dégg wolof ne la maanaam jëm kii li yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole kon xakka saa loolee di ko yëngal nag waa ji fas Serigne Touba toogoon foofu dafa doon xareeg moom dem ci doomu aadama dawali jëmm ja mu ne moom mu sar ci jël la ca biir jëmm ja gis nga ko bir na ko ne li ci biir jëmm ji bu baaxee bu jagee li ci biti lépp dina baax dina jag ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la indi bi ko saxaaba yi laajee mu ne am na benn lumb bu nekk ci doomu aadama bu jagee lépp jag na waaye bu tilimee lépp tilim ñu ne mooy lan mu ne mooy xol ba mu ne kat nit ñi dañoo dawali àdduna moom sëñ Bamba man ma dawali doomu aadama yi ma am nit ñi am li ci loxo nit ñi am àdduna ñàkkal li nga xamante ne ni mooy seen borom ku tedd ki nag bi mu ñëwee mu feddiliwaat loolu noonu ci woote bi nga xamante ne ni Cheikh Moussa Cissé woote na ko waaye nag wootewul ko jëmale ko ci kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala ndax moo taxawoon ci ku baax ku tedd ki mu ñu koy nettali moom sang ñaan mu ne Cheikh Moussa daaf toogoon bis mu ne wootelul Serigne Touba wootelul Mame Mor Khoroja wootelul askanu Cissé wootelul kenn te bu kenn yaakaar mu wootel kenn la di wootel mu di yàlla borom jaam yi keneen ku yaakaar mu wootel la yaa ngi nax sa bopp kon xakk sa woote bi nga xamante ne ni tey moo gën a yàlla ci woote yi wala woote bi nga xamante ne ni tey moom moo gën a màgg ci woote yi mooy woote jëme ci yàlla bëri na nag amaana bëri na fi jaam ñi woo maanaam fu nit di toog di woo jaam ñi fu wuteeg borom bi di leen jagoo wala di leen yóbbu foo xamante ne ni amaana ay jëlee ci loola kon bu ko defee dañ lay wax ni rek ku tedd ki de li ñu booleeg moom lii la woon yàqut la woon bon la woon torox la woon tumuranke la woon doonoon ñuy torox doonoon ñu bon doonoon ñu yàq doonoon ay kéefër waaw doonoon ay kéefër xaqatan mu jël ñu tabbal ñi ci biir islam
kon loolu noonu tey moo nekk suñu ànd ak ku tedd ki Mawlana Cheikh Souleymane Niane mu taxawaay yonent bi fa mu taxawoon ci saxaaba ya jël leen dimbali leen ci yàlla seedeloo leen li nga xamante ne nii mooy jël nit ki tabal ko ci biir islam muy kalimatul xaq di kalimatul huliya muy miftaawul janna muy baat bi nga xamante ne ni tey Serigne Touba ne képp ku ko xam te lamboo ko ci sa biir xam lam lamboot mu ne àjjana mooy doon sa kër kon nag bu ko defee ñu gàttal noonu rek ci leeral ci li nga xamante ne ni ànd nañ ko ku tedd ki wutewut ak lenn lu jël ñu dimbale ñu ci yàlla ba noppi bëgg nag li nga xamante ne ni def na ko ci ñun ñu def ko ci doomu aadama yi ñu yëgal doomu aadama yi ne leen ñoom kat am na lu ñu manqué comme ñun ni ñu manqué woon ba ñu jóg yëkkateku dem wëri ji loolee nañu fexe ba ku ñu lambot ku nekk ñu yëgal la ne kat am na maanaam mbir moo xamante ne ni manqué nga ko ci sa dund te tant que lamboo loolu